أحببت رب العالمين assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa wañu mame ñoo fasiyene ñewat ak yeen di len nuyu di len ziar di len balu ak bu baax te di len bal ak wa tay nak di len fasiyene indi sen marina du tabaski wa di jéggalu nak ci ñepp nak di len bal ak yeen ñepp ma di len balu ak wa ñu ndawalu tabaski ndawalu tabaski wañu non legi olive bi mi depp sama marinade def ko ci légi sama marina dina soxla li dina soxna laaj poivron vert poivron jaune ak touti ginger ak kané tuccu tuccal yaangi non waaw yoy mom soxla nañ ko ci ki ak laaj bu doy waaw dina soxla sama persé sama cédano moy sama céleri dina soxla tam sama oignon vert non li dina soxla sama cumin sama épices la dina soxla sama cannelle épice la mom tam bu neex bi tamé oregano la wa comme genre herbe la mais neex na torop mom tamit wa ona sama coriandre wa moy sama persil chinois bu mokk kurkuma ak sama xorom dina soxla tamit sama safsafal ni non ak touti paprika dina ko soxla ak poivre touti wa mu ngi non legui nak ñuy ñew debal len sen nokos après da di mariner nak jëm ci marinade bi inshallah wa legui mu ngi ni dama ci def sama touti paprika poivre dama ko ci def ñu yam rek sama épice yi ma ngi won mu ngi ni legui mom lañ ci def yima len lima don sank rek mo nekkal oregano ak cumin be coriandre kurkuma ak touti sel oro def ci huile d'olive def ci sama aceto balsamo yar ci def sama safsafal épice wa à base de laurier ak soble nomo après ma fasiyene mélanger pour da di jël nak mariner sunu ndawal après mo mu sol ko sokol ak marina da ni gis ñu ko couleur bi ñu def ci ñu ko rafeté ba ñu ko la ñu ñu def inshallah et puis ci def rek ak ki bi ñu ñu ma la présenter ci ki rek mo ni ko marina da ni couleur rafet bu fa ko legi olive bi dama ko ci jël dama ko ci def olive bi dama ko ci def ke pikir ko tawal ini lagi kena
pare marina nañ ko bam saf legui tamay dama koy passien def ci cin bi passiené ko musal nak legui bu démé bu mus préma soko géné la ko inshallah sen marina tan non wa legui muy non musal baangi tek na ko ci cin bi legui may ni diko musal dañuy xaar rek ndox bi génn parce que dina génné ndox bari mom géy ko génné ba ñor tay ak inshallah ni soko géné la ko ci légi nak ñu ñëw ni pour ñu parlé sen sauce soble sauce soble bi mom la éki ni tek na tu ci dëgg du ngir bëri wu dolik sama saf safal a base de laurier ak soble dolik ci sama moutarde sama huile d'olive waaw ak sama beurre mom la ci def
waaw diw ko ci kaw ndawal bi diw ko ci lepp mariné wat ko dal bam saf waaw mako dama ko mariné wat bam saf sap légui fasiyena ko duggal nak ko duggal ci fof légui talna sama fof damay baye bam tang prima duggal ko ci légui duggal nako def ko 250 degrés ba 30 minutes yoy parce que bu tangé ci kaw gi boko do day téla ki da lay téla ñoo légui kaw gi 15 minutes après makoy elbeuti wat benen 15 minutes bi wa non dal la fasiyene def mu ngi nonu duggal ko ci four bi legi wa tek ko ay 15 minutes yoy 30 minutes mu ñoo inshallah mu ngi non wa wa ñi mame ñew ak yeen ni nak do len sen monsieur yi do len wax paré na waaw liñ ci bëggoon yépp ma sha Allah jox nañu ko seen crédité mu ngi nonu seen sauce soble ngi nonu seen patate frite ngi nonu waaw seen jus seen fruit ma sha Allah lepp ngi nonu di len sante di len gërëm waaw liñuy wax rek do lay jëndal ndox ma sha Allah wa twitter ma ngi len di sante di len gërëm wa facebook ma ngi len di sante di len gërëm wa whatsapp sa mbokk yi partage sama xarit yi sama am di jamm yi sama dekk lu contane na ci yeen bu baakha baax ma ngi leen di ziar yeen ñepp di leen balu ak bu baax di leen bal ak di ñaan yalla may ñu fekke at yu bare bare bar ci bak seydina muhammad contane na ci yeen bu baakha baax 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 geureu ngeen jeuf